yallahu bil Mustafa sindidi yallahu wa bi khalili karim rahima yallahu yallahu bil Mustafa sindidi وبشعيب وإسماعيل يمام وبسليمان نوح يونس اليسعي وزكريا يحيى يمام هارون يوسف إلياس وآدم هدى وذي الكفل عيسى mbooloo mi nañ dégloo amee yarub murit ñu delloo siwaat ko na tekk te dégloo bismillah sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp nee na li ko gën a ñor ci wax ji waaye dafa am lu ko gën a ñor lu jiitu loolu mooy sama diggante sama mbokk yooyu laa bëgg ñëpp seere ko tey na ñëpp xam ne ci ñoom sama mbokk yooyu laay yees bu sama jaayante ci Sëriñ Tuubaa bu ñu xamee loolu ba noppi ñoom ñooñu ñu xam ne ñoo bokk liggéey li ci am solo nag li ci am solo mooy ñu ànd def si yitte jëpp ci liggéey ñu gën a xam ne liggéey lii lépp loo xam ne lu yitteel la dama koy ànd ak ñoom rek sama bopp yooyu boobu gis nu mu gën a nasoo ñu door a yëkkati loolu yi mooy li ci ëpp solo li ci des nag dama leen di xamal sama bopp ndax wax jot na kon li nga xam ne moo jëm ci liggéey muy wàllu fàttali gi ak wàllu soññi gi def nañ ko ci këyit boo xam ne bind nañ ko loolu moom ngi fi ñi ko war a jot lii danañ ko jot lii incha allah li ci des nag jàngiwuma ko nenn nag lu dul sama xel ak sama jikko ci loolu laa nekk ay at ci loolu laa nekk ay at nekkuma ci dara boyal sama bopp nekk ci loolu la ma loolu andil mooy gis naa lépp li ma bëggoon li ma doon gëstu lépp ak li ma bëggoon lépp gis naa li ma doon gëstu ak li ma doon bëgg lépp la ma ci jëlee
mooy xam ne. mooy xam ne. tegu ci yoonu njub. tegu ci yoonu njub. mooy aw ma benn yaakaar ci lenn lu tegu ci yoonu njub. aw ma benn yaakaar lu tegu ci yoonu njub rek. loolu alhamdulilahi rabbil alamin. ma nekk ci loolu. nee na ma nekk ci loolu. ab diir. ma xam ne njub lu mu am njëriñ. ma xam ne njub lu mu am njëriñ. njubug yàlla. njubug yàlla. fa la njëriñ la nekk. fa la njëriñ la nekk. dëgg. kon amu ci woon am naa ci tawféex. kon am naa ci tawféex. gannaaw diine ji. may gëstu sama diggante ak diine ji. may gëstu nag sama diggante ak diine ji. lépp itam bëgg diine ji wér. lépp it gëstu gi ngir bëgg diine ji wér rek. moo ci amee ab diir. ba ma ci amee ab diir. ma am ca tawféex. la ma ca jëlee. la ma ca jëlee. mooy xam lay dëgg diine ji wér. xam lay dëgg diine ji wér. ba ma ci agsee foofu. ma daal di sóobu nag. sóobu gi nag. ci biir sóobu gi nag. ci laa daal di jëmee ci sëriñ bi. ci laa daal di jëmee ci sëriñ bi. di jàng sëñ bi. di jàng nag sëñ bi. di ko jàng. di ko jàng. ba am ci tawfeex. ba am ci tawfeex. bi loolu amee nag. bi loolu amee. gannaaw xam naa luy dëgg diine. gannaaw xam naa lii dëgg diine. xam naa sëriñ bi. kon nag dox rek moo ci des. ma sóobu. ci biir sóobu gi nag. ci njàngaleem sëriñ bi. ci njàngaleem sëriñ bi. ma xam ne. sharia. ak xaqiqa. ñoo fi nekk. muy diine ji. ci njàngaleem sëriñ bi. ci njàngaleem sëriñ bi. am na lettre bu ñu ko joxoon. am na lettre bu ñu ko joxoon. ci mbirum yoon bi. ci xam na yoon bi naka muy doxee. ci xam yoon wi lettre boobu ci xam le yoon wi naka muy doxee. loolu mooy jawaabu Mor Sëy. loolu mooy jawaab yi. Mor Sëy. sëñ Mor Fallou Sëy. ca lettre boobee. ca la waxee ni. la mu njëkk a tontu. dafa wax ne ndax ci biir laaj bi dañ ko laaj ba xam moom ci lu nekk. ndax dañ koo njëkk a laaj moom sëriñ bi ci lan nga nekk. mu ne leen moom. nekkul ci lenn lu ci kaw ñaari laafi sharia ak xaqiqa. mu ne moom nekkul fenn lu mooy ci ñaari laafi sharia ak xaqiqa. ne leen nag sharia. mooy li ñëw ci alquran. mooy li ñëw ci alquran. mu ne xaqiqa. mooy li nekk ci lawhul mahfuz. mooy li nekk ci lawhul mahfuz. la nekk ci lawhul mahfuz nag. la nekk ci lawhul mahfuz nag. dafa am lu ñëw ci alquran. am lu dikku. foofu la ci yem. mu jëm nag ci. ginnaaw daa bëggoon doo xam doxinu yoon dëgg-dëgg doxinu yoon wi. gannaaw dafa bëgg a xam doxinu dëgg yoon wi. mu dénk leen. ne leen. na ngeen di jàng téere tawxiid yu wér yi. na ngeen di jàng téere tawxiid yu wér yi. te di ko jëfe. di jàng téere fiqh yu wér yi. di jàng téere fiqh yu wér yi. te di ko jëfe. di jàng téere tasawuf yu wér yi. di jàng téere tasawuf yu wér yi. te di ko jëfe. amaa nag. ñi nga xam ne yàlla da leen a jox ak jagle. ña nga xam ne su borom moom daf leen a jox ak jagle. na ngeen leen bàyyi ak seenu jagle. ñoom. loolu yi ci la Seex Ibra Faal bokk. foofu la Seex Ibra nekk. loolu. bi muy jàng sëriñ bi. loolu ci la bokk. waaye nag ma yooyu rek. di gën di jàng sëriñ bi rek. topp ko rek. ci sama xel. ak sama xol. ak sama pëstéef. ak sama jikko. ma topp ko rek.
ba am ci taw ba am ci tawfeex ñëwuma kenn ci sëriñ ñëwuma kenn ci sëriñ ñëwuma kenn ci sëriñ waaw waxoon naa ni ba ma sóoboo waxoon naa ne ba ma sóoboo ma daal di nekk ci loolu nag ma daal di nekk ci loolu rek sàmmonteeg sharia di sàmmonteeg sharia bàyyi xel xaqiqa bàyyi fee xaq ma nekk ci loolu rek ma nekk ci loolu rek alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin borom di ma gàttandoo tawfeex sëriñ bi suñu borom di ma gàttandoo tawfeex sëriñ bi boole ko ndimbalam boole ko ndimbalam nag mooy sama doxin mooy sama doxin ba ak si fii ma agsi tey sama téeméeri xel musta xalaat mukk nekk ne lii dana am sama xel musta nekk waaye sama xel musta jóg ci sama xalaat jëpp mu doon dox na war a dox ni bëgg rek yoon wi dox ni mu war a dox loolu moom ngeen gis loolu moom ngeen gis ma doon ko doxee kon gis ngeen ni ma àndee woon ni ma àndee woon ak sama kilifa ak samay kilifa ba ci sëñ Cheikh Sidi Mokhtar mii doxin woo xam ne doxin woo xam ni dox ko yomb na ma lool yomboon na ma lool ba ci suñ jataay bi ci loolu ba ci suñ jataay bii ci loolu la ne man foofu laa toll woon lii dal ci sama kaw bett ma waaye dolliwuma dara lu dul ma gën a am pëstéef gën a am ak dogu gën a fas yéene liggéey loolu rek la kon nag sama bokk yi naka jekk ñoom sama sang yi laa leen di woole ne sama sang yi laa leen di wooye du ma leen wax sama bokk yi kon dégg ngeen ko yéen a jiitu kon bokki taalibe yi dégg ngeen ko maay Muntaxa ngoog sëñ Muntaxa ngoog ku dem ma dem ku demul ma dem li ci des nag waxtaanu adduna rek la ndax diine ji ba sangu mbindeef yi wàccee ba léegi alxuraan wàcc ànd ak sunna xadis yonent bi mu nekk fi ba léegi doomu aadama yi ki leen bind rek xam seen mbir képp ko xam seen mbir waaye boobaak léegi junni at la ak ñeenti téeméer bu tëral alxuraan na ngi fi sunnaa ngi fi borom xam-xam yi yaatal nañu di ci liggéey ba tey sàgganuñu lu ñu war a wax lu ñu war a def def nañ ko lu ñu war a wax nañ ko waaye boo xoolee mbooloo mi jullit yëpp alxuraan moom yi ak sunna ak coono yi borom xam-xam yi li mu jëriñ ci nit ñi bariwul la coono yi bari li mu jëriñ nit ñi bariwul loolu mooy li nekk loolu moo tax ma jiital wax ji ma jiital ci sama bopp kon moom mooy li nga xam ne mooy doxin bi loolu mooy li nga xam ne mooy doxin li nga xam ne moo noonu la yoon war a doxee maanaam yi nga xam ne ci la yoon war a doxee wax naa leen ci sama bopp la ca des nag lépp a ngi fi
sëñ Moustapha jaral la nii sëñ Moustapha mi ak Mountakha mi bindoo naa ne leen la nga xam ne mooy moom la liggéey bi laaj maanaam ci fàttali ak soññe bind nañ ko mu wér mi ngi fi. mu ne loolu yi tënk naa ko bindloo ko sëñ Mountakha mi ak man mii ñu tënk ko. loolu nag. incha allah lu ñu mën rek. incha allah lu ñu mën rek. danañ ko tasaare incha allah. la cay dolli ku bon. la cay dolli ku bon. mooy. sama bokki taalib yi am tawfeex yi dëkk ci dëkk bi. sama bokk yi am tawfeex yi dëkk ci dëkk bi. sama bokki taalib yi am tawfeex yi dëkk ci Touba gii tawfeex. loolu dama leen ci wax sama xalaat. loolu dama leen ci bëgg a wax nag sama xalaat. ngir laa biiri leen. ku am tawfeex dëkk fii. ku am tawfeex dëkk fii. nekk ci wetu Serigne Touba nekk ci wetu Serigne Touba. waroo koo boole dara. waroo koo boole dara. bu dee looy wut. bu dee looy wut. sëñ bi noppi na ci. sëñ bi noppi na ci. boo fi nekkee ci nekk nag ci na nga ko war a nekkee. sa dara du des gannaaw. sa dara du des gannaaw. boo fi nekkul nag fi war a nekkee. waaye nag boo fi nekkul ni nga ko war a nekkee. loolu moom. yombul. waaye ku ko wut. waaye ku ko sàkku. waaye ku ko wut sàkk ko. te muy dëgg ci yow te muy dëgg ci yow. muy sa yitte da nga ci am tawfeex. loolu. mooy sama diggante ak sama mbokki taalibe yi. la ca dolliku. mooy sama digganteeg ñi ñu seq réew mi. mooy sama diggante ak ñi ñu seqal réew mi. moo xam kilifay diine yi la. moo xam ñi yàlla dénk doxinu réew mi. ñoom li ma seq ak ñoom. ndax man kat. taluma dara. ndegam la ma weesu. taluma ci woon dara. yàlla dimbale na ma nag. may dund ak ñoom maslaa. ak ci ñëpp nag. waaye fekk na. taluma ci dara. lu dul sëriñ bi. taluma ko. lu dul am ngërëmul sëriñ bi. taluma ko. lu nekk ci lu neex sëriñ bi. taluma ko. waaye nag maslaa bi mënut a ñàkk. ci maslaa laa agsee fii. fii ma egsi. ànd ak ñëpp. tàmbalee ko ci samay kilifa. ba am seen ngërëm. kon noonu rekk la. nan góorgóorlu ñëpp. te xam ne. yoon waa ngoog. mooy li ma wax rek. sama diggante kilifa diine yi. mooy li ma wax rek sama diggante kilifa diine yi. ak sama diggante kilifa yi nga xam ne ñoom la yàlla dénk doxinu adduna wi. ak kilifa yi nga xamante ne ñoo yor doxinu adduna wi. ci biir maslaa. dama leen a ameel seen àqi bopp. waaye jum ci mën a doon. danaa leen jox seen àq ba mu mat sëkk. noonu rek la. ndax loolu leer na. kon nag noonu la. kon Cheikh Bachirou mën naa eggale li ci des lépp. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi alqaa'il fi muhkami tanzilihi walanabluwannakum bi shay'in min alxawfi waljuu'i wa naqsin min alamwaali wal anfusi wath-thamaraati wa bashiri s-saabiriin alladiina izaa asaabathum musiibatun qaaluu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun ulaa'ika alayhim salawaatun min rabbihim wa rahma wa ulaa'ika humul muhtaduun. kon ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir moom mi nga xam ne tey ci dogalu yàlla ak bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa moom la fi suñu boroom teg mu jiite yoon moom kon ci ndigalam lañuy jotle kàddu yi daanaka sax
amul luñ ci mën a dolliwaat ndax lii sëriñ bi wax leer na ñépp ko déggandoo. yàlla nañu suñu boroom dimbale mooy ñu ak dégg ak topp allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu te bañ a bokk ci ñi nga xam ne qaalu sawaa'un alayna awa'azta am lam takun min al-waa'iziin ndax sëriñ bi bàyyiwul dara ndax leeral na moom ba mu jugee ba fi mu agsi leeral na diggam ak yàlla suñu borom ni ñu war a àndeek moom fi ñu war a nekk ci tawxiid leer na itam suñu digg ak Sëriñ Tuubaa ñor gi ma ko ñor itam tax na yëmut ci wax ko waaye da koo bind jox ko Sëriñ Moustapha Diatara ak Sëriñ Muntaxa Mbakke ngir ñu bind ko ngir mu mën a tas ci àdduna sépp ndax moom li ne ci biir xolam làmmiñam mënu koo génne ndax positif kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi du yàgg loolu itam ànd ak wér mu yàgg jiite jataayu Sëriñ Tuubaa bi ñu fàttaliku nag bu baax bala ñoo dugg ci jataay bi suñu kilifa gu tedd ga di Sëriñ Cheikh Sidi Moukhtar yàlla na suñu borom doole ay leeram te taas suñu ci barkeem mu nekkoon kilifa gu ragal yàlla ku maanu ku taqoog jaamu yàlla koo xam ne yitteem jëpp génnutoon liggéey Sëriñ Tuubaa danaa ci ñëw ci li ma ci sëriñ bi sant mu war koo leeral ci taxawaayam kon sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi njabootu Sëriñ Tuubaa gi nag bu ñu ko waxee mi ngi tàmbalee ci ay rakkam jàll ci bokk yi jàll ci mboolem koo xam ne la nga yor Sëriñ Tuubaa la ko jox jàll ci mboolem taalibi Sëriñ Tuubaa yi jàll ci mboolem bokk yi mu bokkal jullit ak mboolem bokki réew mi ni mu ko waxale boppam kon ki nga xam ne mooy Sëriñ Sidi Mbàkke ibnu Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne sëriñ bi xamal na ma ne ma leeral ñépp ne moom la def tey jii muy jëwriñam fa ko Sëriñ Cheikh Sidi Moukhtar tegoon ci yoon wi nee na tegaat na ko foofa mu féete ko fa nekk jëwriñam ci biir yoon wi kon ñi ngi ñaan seen ànd boobu yàlla na ko suñu borom dëgëral ak mboolem rakkam yu tedd yi nga xam ne buñ xasee tudd sëriñ bi nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Tuubaa rek tudd nañ ñëpp ndax noonu la yoon wi di doxee te rafet nañ ci njort ndax keroog bi nga xamee ne sëriñ bi bàyyi ko na fi moo njëkk a jaayanteeg moom ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira biñ taxawu sëriñ bi ba noppi kon nag loolu rafet na njortu taalibe bi yëpp te sëriñ si dafa wax ne bi sëriñ bi waxee ngir mu ubbi jataay bi nee na yoon wi du genn kàddu du ñaari kàddu genn kàddu rek la te kàddu baa ngi ci sëriñ bi moom bi fi nekkal Sëriñ Tuubaa moo yor kàddu gi moo yor baat bi bu xasee wax rek ñëpp tàbbi nañ ci biir kon ci leeral ndax bi nga xamee ne sëriñ bi bàyyi ko na fi dafa yónnee ni mu ko baaxoo liggéey bi ko sëriñ bi dénkoon yabal leen ci sëriñ Moussa Mbacké mi nga xam ne sëriñ bi wax na ne leeral na ne bi fi sëriñ Moustapha Bassirou jógee ba léegi mooy jëwriñam ci kër sëriñ Bassirou gépp loole itam mi ngi koy yeesalaat nam ko dénkoon démb tey la ko nga dénkawaat sëriñ si di yabal leen ci moom jébbalaat ko liggéey bi ni mu ko baaxoo def ba mu agsee sëriñ bi xamal ko ne yeesalaat na ndigal bi da koy dolli waaye du ko wàññi dolli ga nag mooy jëwriñ ji mu ko def kon yàlla suñu borom yàggal ko jataay bii sëriñ bi toogee nag di Cheikh Mouhamadou Mountakha day jataay boo xam ne ñépp war nañoo xam li mu làmb ndax alxuraan dafa santaane ñuy fàttali fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin ndax yàggut ci màggal Tuubaa gi fàttali woon naa ko waaye day wax joo xam ne ñépp ci war a bàyyiwaat xel xam ne jataayam bii mu toogee di jataayu Sëriñ Tuubaa ku fi toog ku ne Sëriñ Tuubaa la tànn Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa waxoon ne Sëriñ Tuubaa
ba mu xamee ne amul kenn amul ñaar te li mu yor du lenn mënu koo jox kii bàyyi kii dafa dajale mboolem li mu am def ko ci waxande wa nag mu ne kenn mënu ko yootaan mu jël caabi ji tox teg ci loxol ki mag mooy jël mbootam rof ci biir nee na képp ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa yaa yor caabi ji nee na gaal googe nag kenn mënu ci àgg te jaarul ci ki mag mu ne nag moom itam sëñut kenn ñëw ci moom laaj ko la ci biir joxewu ko ndax seen àll li bàyyi ci ne mooy loolu mooy jataayu Sëriñ Tuubaa moo ne jataay boobee nag xutbaani yéegi njëkk Sëriñ Tuubaa da daan wër bu mu agsee ci sëriñ bi nag ci liggéey bi mu doon liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa fàgguwaale ci xutbaani yéegi bu xasee ba dugg ci moom dootul génnati mu ne jataay boobee nag bala jaa kenn toog sunu borom dana la peese ak bindeef yi ci balaas ba nga wat leen ñu door la fàtte nee na bu la tegee ca balaas ba nag te watoo leen mu dooleel la ba nga wat bindeef yépp nee na bu boobaa itam mboolem asmaullahi al husna yépp wa nga ci yor rek moo ci dox nee na lépp lu di yiw bu bàyyee ko ci suñu borom balaa wàcc dana jaar ci yow mu duy ca ba feesal dell mu door tasaaroo ci bindeef yi lépp loo xam ne ab nattu la balaa wàcc ci bindeef yi dana wàcc si jëmu nga yanu ci ba doyal sëkk mu door wàcc ci bindeef yi moo tax ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa yaa dox diggante nit ñi lépp kon nag jataay boobu ku fa toog ñëpp war nañoo xam ne jataay la boo xam ne ku fi toog Sëriñ Tuubaa la fi teg kon sëriñ bi yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér kon wax ji moom dugutu ndax ci ñaari yëf rek lay tënku benn bi mooy fàttali ki fi bàyyi ko di Cheikh Sidi Muxtaar ak wax taxawaayu Cheikh Mouhamadou Mountakha Cheikh Sidi Muxtaar suñ sëriñ bi tàmbalee liggéey ba fii mu ne itam mboolem lu ci génn ci dërëm facture ba mu àndal ak chèque ba lépp ma ngi ci kër sëriñ bi amul lenn loo xam ne am dante nee na ca te sëriñ bi kon moom dafa maanu ndax loo xam ne taalibe yi bañ la koy jox na Cheikh Mouhamadou Mamoun Dar Sam daa def rek di jëkkat am na teg ci damay wax ne taalibe yi laaj ñu rusi te soxlawuñu xam fu ñu koy def waaye moom nag lu ko nit mas a def rek jox rek dafa loolu ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi kon yàlla na ko suñu borom doole ay leer te taas suñu ci barkeem sëriñ bii nga xam ne moo fi ne tey nag suñu kilifa gu baax nga dafa waxoon ne ma nga ne lañuy wax ko ami bët ma nga ne waaye ko amuti bët moom mënta wax ne du gis Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawaayam àdduna ñëpp sépp xam nañ ko ndax ba mu jugee rek ni mu ko leerale boppam dafa jël léppam jox ko yàlla jox ko Sëriñ Tuubaa topp ci ginnaaw ay kilifaam amutu bëgg amutu bañ jataay bii ku ko xam ku ne xam ne mosu ko sooraale mosu ko bëgg dama daay yéem bi wax ne moom laa gis ci koo xam ne bëggu cëru àdduna mooy lu ma leer loo xam ne du lu muy wax sax waaye danga koy dund ak moom xam ko kon xel yëpp war naa dal njort yëpp war naa rafet yëpp naan koo xam ne Cheikh Sidi Moxtaar amoon na ko yàlla na ko àggale am na nag naali boppam bu ci àggee dana ko wax ndax kilifa kenn du ko jiitu te moom moo am ndigal lu wax li ñuy wax lépp dañ doon leeral ci bëgg-bëggam am nay xalaati boppam ndax moom ñëpp xam nañ li mel te lu fi sëriñ bi ma sa def rek moo nekk jëwriñ ja jiitu ja ba ndam yii yëpp mën a am kon ñu ngi ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba jataay bii di jataayu Sëriñ Tuubaa li mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa ci diggam ak nit ñi yéene ko ci diggam ak ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa te fas yéene nee na du réer ak ñoom ci lenn li mu yéene ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci taalibe bi yéene ko ci réew mi yàlla ko suñu borom mooy kàttanu wér mu àggale ko ci jàmm te suñu borom tàbbal ñu ci ñaanu Sëriñ Tuubaa ga ne adxaltu nafsi wa jamiha ahli fi jaybi afdali wara sil fadli wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf kayit bi nag bi sëñ bi doon wax léegi incha allah
maa ngi sëñ Mountakha bi ñu jógee incha allah dañ ko gën a yaatu ba nga xam ne presse bi ñëpp dañ ci jot incha allah ndax dañuy bañ tay ñu wax ne itam li mu doon wax ci ñun jàngale loolu moom bisu boppam la waxtaan boobu boo xam ne incha allah dina ko jàngeel bis boo xam ne loolu rek sëriñ bi sa yaari bopp bi say rakk te doon say taalibe ñoo waxoon bu ñëpp teewee naa la wax fiñ ne muy sëriñ sëriñ Ahmadou Mokhtar moom Cheikh Moustapha mu wax fi mu ne moom njabootu Cheikh Moustapha ak sëriñ Ndaam moom sëriñ Ibra dañoo wax ne na nga defoon ñi la jiitu noonu lañ lay def bàyyi woon nga say kilifa sa bopp ba noppi bàyyi leen ak seen bopp ñoom nee nañ foofu lañ fas yéene nekk yow duñ ci doole dara wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. ci biir réalisation yi ma doon topp waa kër sëriñ Aliou Lambaye liggéey bi nga xam ne sëriñ bi santoon na leen te nekk ca moom itam tàbbi na ci biir waa kër sëriñ Modou Abdoulaye Fall ñoom itam liggéey bi leen sëriñ bi sant ak sëriñ Bachir Diop ibnu sëriñ Massamba Diop Samb moom àggal na ba jébbal liggéey sëriñ bi ak sëriñ Fallou Fall mu sëriñ Abdou Sow ci biir réalisation yi nga xam ne sëriñ bi def na ko ci dëkk bi te muy loo xam ne dama ko fàtte woon limaane mooy di tàmbalee 2014 ci wàllu nattu dëkk bi sëriñ bi jot naa natt 20 junni parcelle ak 20 junni ak ñett ak juróom-benn téeméer yoo xam ne natt na ko ci dëkk bi te lépp ci xaalisu boppam la ko jël fay ko te bokk ci walimaane loolu lépp tam kon ñu xam ne li ñu liggéey Sëriñ Tuubaa ci fànn yi لك يا الله وبالملائكة ترا ثم سوتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله وساهب النفخ إسرافيل خالد أرواح الخلائق عزرائيل يا الله وبالصحابة ثم الأولياء معا والعاملين من الأخبار يا الله وبالصديق وبال